أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدارين أبدا آمين يا رب العالمين. قال الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon àndaat ngeen ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Dame Sylla ñu fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci jariñ jaam ñi ci salaatu ala nabi. mbokk yi salaatu ala nabi nag mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo gënal yàlla subhaanahu wa taala ci jaamu yàlla yi. bu ne moo gënal yàlla ci jaamu yàlla yi mbokk yi dara neex a firi nooy aay bi tijjee léegi mooy suñ borom subhaanahu wa taala digal nañu mbooleem xeeti jaamu yàlla yi waaye defu ko, waaye jaamu yàlla gii mu ñu digal moom moo ci jiitu muy salaatu ala nabi, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa nekk jaamu yàlla goo xam ne sakkan goo xam ne am na doole, xeetu am doole goo xam ne genn xeetu jaamu yàlla melul ni moom salaatu ala nabi. salaatu ala nabi dana guddal fanu nit ki, may ko fanu gudd, waaye bokk yi salaatu ala nabi dana may nit ki wérug yaram. nga xam ne ki nga xam ne day doxal salaatu fanam dana gudd waaye yaramam dana wér. mbokk yi ki nga xam ne day doxal salaatu ala nabi ak gum mën a doon, suñ borom subhaanahu wa taala dana ko dimbale barkeel li nga xam ne mooy ak njabootam, ba njabootam googu kenn du ci torox, du ci yërëm kenn, te kenn du ci dem sawara. moo tax ndeysaan Sëriñ Tuubaa wax na ci téeréem bi tudd al fawzul muti fi salaati ala nabi safia fawzul muti mu ne wa fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nahu arbaina faidatun minha. nee na salaatu ala nabi maanaam am na ñeen fukki njariñ yu ci nekk moom salaatu ala nabi. xam nga loolu day na waar lool sax. wa fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam naxaw arbaina faidatan minha imtisaalu amrihi wa muwafaqatuhu fi salaati wa in ixtalafna wa muwafaqatuhu al malaikata wa husula asri salawatin min allahi taala alayhi musalli wa yarfaxulu asra darajatin wa aktubulu asra darajatin wa ijabat duhaayi iza qaddamaha wa sababun li sifaatihi wa li kifayatihi wali kifayatillahu ma ahamho wali qadayi hawaijihi wali salatillahi wal malaikati alayhi wali najatihi min ahwali al akhirati wali raddi alayhi salim salam lil musalli wal musallim alayhi wali nafiyi faqri wali wuqudi nuri ala sirat wali hidayatihi wa hayati qalbihi wali tasbiti qadamihi alayhi wal jawazi alayhi. mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal soo koy def li ci gën a neex mooy yaa ngi jëfe ndigalul suñ borom subhaanahu wa taala ci digal jëm la digal ne la del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye tamit kon yaa ngi bokk di ko defandoo ak malaayika yi alayhimu salaam. te la ca gën a yéeme mooy
saa boo jullee ci yéen saa salaam benn yoon am fukki julli yu suñ borom subhaanahu wa taala yu julli ci yow. te mbokk yi fukki julli yàlla ci jaam bi benn julli gi yàlla ci jaam bi moo gën jaamu yàlla yi malaayika yi ak yónnante yi. te képp ku julli ci yonent bi saa salaam boo ne sallallahu ala muhammad wala salaatu goo man di def bu benn yoon bi suñ borom julli ci yow fukki yoon. waaye dana la bindal fukki darajaat. mbokk yi imaginal tamit suñ borom nangu gi nga xam ne da koy nangu sa ñaan, ndax salaatu ala nabi dama jëlele nga wax ko ñaan ci li nga soxla, waaye foo ko defee rek yàlla nangu ko. mooy yàlla day wuyu sa ñaan. waaye nag salaatu ala nabi dana sabab ramuk yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallama. mbokk yi loolu li ma ci indi rek boo demee ci téer bu ñax xadaihul awliyaa yi dafa am ca gaa yu njëkk ya ndeysaan waaju xam ne dafa àndoon ak waajuram ñuy aji Makka. bañ demee ba ca yoon wa suñ borom subhanahu wa taala dogal ndeysaan waajuram daal di faatu ci yoon wi. waa ji nee na ma jël sama mbalaan daat koy sàng ndeysaan ne dama ko sànge guddi gi noonu. nee na ma muriwaat ko fekk jëmm ji bopp bi nekk boppu mbaam, suñ borom soppi ko mbaam. nee na ma jàq lool jaxasoo lool sax, waaye nee na yàlla suñ borom subhanahu wa taala dogal ci guddi gi mel ni yàlla daf ma nelaw loo ma nelaw. nee na ci laa gis jëmm joo xam ne bi ñëwee mi ngi leer nañ, xar kanam bi leer mel na ay làmp yu taal. nee na mu ñëw muri sama waajur woowu mbalaan mi ñu ko sàngoon daal di raay xar kanam bi. nee na bi mu raayee xar kanam bi ma gis sama waajur xar kanam bi leer nañ, maanaam melaat jëmmi doomu aadama kanam gi di leer. nee na ndeysaan sama xel dal. nee na bi mu noppee bay dem nag nee na ma daal ne ko nag ngir jëmmi yàlla suñ borom subhanahu wa taala bëggoon naa nga xamal ma ana yow yaay kan. mu ne ko ana muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne ko man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne ko nag sa waajur wi dafa daan lekk riba, te képp koo xam ne da ngay lekk riba maanaam yàlla day dogal boo faatoo rek maanaam suñ borom faw mu mbugal la melakaanu mbaam, te sa waajur da kaan def. waaye nag moom mi daana def guddi àjjuma gu muy tëdd rek mu julli ci man fukki yoon, téeméeri yoon mu julli ci man téeméeri yoon. xoola kii mbokk yi, yéen ñi teewlu waxtaan yi am na ñoo xam dañuy julli ci yonent bi moo ëpp foofu, te kii téeméeri yoon rek laa def. daa bokk ñi daan julli ci man bi faatoo nag suñ borom mbugale ko melakaan wi ngir daa lekk riba. waaye nee na malaayika bi nga xam ne moom la yàlla dénk julli, mooy malaakaam julli mi ma leen doon wax nga xam ne ñuy julli ci yonent bi saa salaam, moom la yàlla dogal moom muy bind jëf ya. moom ak gaaral aw melakaanam. nee na ci la ñëw ngir ramb ko ngir lim daan julli ci man. waa jooja dem na ba toll foo xam ne moom fépp fu man di nekk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay def. julli rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi rek.
moomu ju nekk li nga xam ne mooy métier. moo tax salaatu ala nabi wali kifayatihi llaahu ma ahammahu wali xadaayi hawaijihi maam day faj aajo. képp koy def sa aajo day faju moom salaatu ala nabi. képp ku koy doxal aajo ju am suñ borom dana ko faj. wali salaatillaahi wal malaikati alayhi wali najaati min ahwaalil axirati wali raddi alayhim salaam lil musalli wal musallim alayhi wali nafil faqri. mbokk yi léegi gën a neex salaatu mooy julli gi nga xam ne mooy yàlla da koy julli ci yow ak malaaka yi. loolu doy na sëkk ci ab yool. waaye dana la dimbale ba musal la ci tiinu la ci tiiti ëllëg yowmal xiyaam. Sëñ Tuubaa nee na lu mat juróom benn junni tiit yoo xam ne benn bu ci nekk moo gën a métti sukuraatu su ndee am na ëllëg yowmal xiyaam. waaye képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari suñ borom dana la ci musal. mbokk yi waaye delloo jële yàlla di delloo ab sëlmal tamit boo sëlmalee ci yonent saa salaam doy na sëkk. wala raddi alayhi salaam lil musalli. waaye tamit dana musal nit ki ci ñàkk nag mbokk yi ñaar la. mooy ñàkk yàlla subhaanahu wa taala moo gën a métti ak ñàkk àdduna. waaye suñ borom dana la musal ci ñàkk wërsëgu àdduna ak ñàkk yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. suñ borom dana la musal ci ñaar yëpp. waaye suñ borom dana la defal leer goo xam ne boo jéggi siraat suñ borom dana la ko defal. waaw suñ borom dana la ko defal. te day dundal xol moom salaatu ala nabi. day Sëriñ Tuubaa xam na téere ba léegi nee na day dëgëral ay tànk. dana dimbale nit ki ba buy jéggi siraat suñ borom dëgëral ak ngëmam dëgëral ay tànkam ba mën a jéggi siraat nam ko bëgge. waaye nag walikat billahi lahu bayna aynayhi baraatan min an naari. suñ borom day bind ci diggante ñaari bëti kiy julli ci yonent saa salaam ak denc naafiq ci ak naafiq ak sawara. da koy dind ci yow. waaw ak denc sawara ba seet ci wecc. waaye nag wal barakati fi zaatihi wa amalihi wa umrihi. maanaam ci sab liggéey say jëf ak sag dundu lépp suñ borom daf koy barkeel. mbokk yi ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp may barkeel. barke nag mag ñi daam nun ko misaale. tey boo xoolee xaj mu ëpp nag lu muy jur nag fuuf te fi ne nii waa na nga dox ba gis géttu xaj yombul. waaye nag la muy jur bari te géttug nag koñ boo dem danga ko fa fekk. kon nag ak xaj nag daa gën a barkeel li nga xam ne mooy xaj. benn xaj képp la alquran wax ne dana dugg àjjana mooy xaj ba àndoon ak waa asaabul kahfi. mooy xaj ba nga xam ne waa asaabul kahfi ban weddee buur ba doon woote ne mooy yàlla ngir rawale seen ngëm ba daw dugg ca xuntuma am fa 300 at ak juróom-ñeent. am na ca sàmm boo xam ne dafa àndoon ak ab xaj nga xam ne dafa toppoon gaaya. xaj booba noona ca buntu xuntuma la moom it ba suñ borom di dekkal gaay ca 300 at ak juróom-ñeent yooyu di leen a dekkal ban yeewoo naan ñun de xaw na for bët alxuraan ko nettali. moom la wa kalbuhum baasitun ziraa'ihi bil wasiidi law itta'ata alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ruxba. xaj booba la suñ borom di misaal foofu. waaye salaatu ala nabi dana waral rahmatullah
mooy yërmande yàlla wari tafsirihi bil janna. mbokk yi képp koo xam ne da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ajjana yi gën a kawe su la suñ borom di bégale. ajjana yi gën a kawe la la yàlla di jagleel, ajjana yi gën a kawe ca ngay tàbbi. wali qurbil abdi min nabihi sallallahu alayhi wa sallam fil axirati, dana waral ëllëg yu mar xiyam nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool. waxoon naa leen ko keroog ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ëpp wàccuwaay ëllëg ci man mooy ñi ëpp lu daan julli ci man. wa anna taqumu maqaama sadaqati li zil usrat. waaye mbokk yi am na ñoo xamante ni yàlla dogal na mënuñoo saraxe, amuñu lu saraxe, waaye fi mu ne saa boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek day taxawee maqaam sarax, day taxawee ab sarax. waaw waaye wa tuzakkirul abda ma nasihu, fi mu ne boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax day dindi ci yow fàtte nag danoo xam ne fàtte bi ci ëpp solo, bi ci gën a doy waar mooy nga fàtte yàlla subhanahu wa taala, di fàtte def lu baax. loolu saatuwaana bi daf koy dindi ci jaam bi, kon day neexal xel. kon nag fàtte beneen bi mooy fàtte loo mokkaloon ci lu baax wala loo xamoon, suñ borom day dogal kii julli kenn sax suñ borom daf koy dimbale ci loolu, ndax fàtte cërub saytaane la. wa tayyibul majlis alladi tuzkaru fihi wala yakunu hasratan ala mutami fil axirati. mbokk yi jotaay boo xam ne yàlla dogal dañ faa toog te tudduñu fa yàlla subhanahu wa taala, jotaay boobu jotaayu texee di la, ni ko Sëñ Tuubaa yaa naan wala zimo Sëñ Tuubaa reex naan wajtani boo ma jaali sa saxaar na ngeen wattandiku jotaay yi way texee di. waaye bu fekkee dañ faa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek suñ borom daf leen di mën a musal ci ay woowa. waaw dégg nga wa tayyibul majlis allazi tuskaru fihi wala yakunu hasatan ala mutami fil akhirati wa tanfi anil abdi ismal bukhli isa salla ala nabii inda samai zikrihi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi sallam daa ma sa laaj saaba yi ñu leen tuddee ku nay, saaba yi wax lan xam te mooy jàpp ne ku yor alal rek te doo ko joxe nangam. déedéet ki nay dëgg, ki nay dëgg loolu nay la, waaye nay dëgg mooy ki xam ne bu ma tuddee ci jotaay du julli ci man. léegi nag boo toogee ca mbooloo moo mën a julli ci yéen sallam yow musal nga jotaay boobu ci texee di boobu. waaw yéen sallam doon na xutba bis ba yàgg mu ne yàlla na yàlla doon xutba bis wax amin ñetti yoon amin ci xutba bi ba mu jaaxal saaba yi. bin pare ñu laaj ko mu ne ba Jibril moo doon ñaan, Jibril alayhi salaam moo doon ñaan ne yàlla na yàlla tabbal sawara ki nga xam ne danoo julli ci yonent bi sallam, danoo tudd turu yonent bi alayhi salaam te jullit ci moom, moo tax ma doon wax amin. waaye ñaan gu Seydina Jibril alayhi salaam mi gën ci malaayka yi ñaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax amin. mbokk yi ñaan googu dara mënu koo tee nangu, kon loolu nañ ci bàyyi xel te góorgóorlu ci. waaye Sëñ Tuubaa yàlla nangu ci sa ñaan saaboo nga xamante ni julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla nangu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan goo xam ne ca tàmbale ga dafa am salaatu, ca mujj am salaatu, ñaan googu suñ borom du ko delloo, ndax man ku sàkku ci man xettali rek ma xettali la, yàlla du ko delloo mukk. waaye nag dalay teg ci yoonu àjjana,
kon dañuy wax ni mu gën a gaaw ndax buñ toppee baati arab yi bu yàggee dafay xaw a guddal waxtaan wi waaw nee na nag dana musal jotaay bi nga xam tudd ñu fa yàlla bu fa kenn jullee jën saa salam day teel jotaay boobu waaye bu toon loolu suñ borom dana mere jotaay boobu nga xam nit ñi dafay toog te duñ fa tudd yàlla nee nag soo julli ci yonent saa salam mel na ni lenn ci àq ji dox sa diggante yonent saa salam donte mënoo matale lépp def nga ci lenn rek lu ndaw ndax damay wax ne julli gi ñu julli ci yonent saa salam ñun ñu yokkul yonent bi dara wàññiwu ko dara ñun lay yokk ñun lay dolli bokk yi waaye nee na nag suñ borom dana gërëm ki nga xam ne dana sant ki nga xam ne day julli ci yonent saa salam waaw xam nga loolu dafa doy waar mu ne nag wa annaha sababun li ru'yati sallallahu alayhi wa sallam fil manam dana sabab nit ki gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw te waxoon naa leen ne leen képp koo xam ne ngaa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaam nee na man raani fil manami fa qad raani fa inna seytaan la yatamisul bi képp ku gént gis ma jàppal ne gis nga ma ndax saytaane mënuma misaal te képp ku gént gis ma danga ma gis ëllëg yow mar xiyaam jëxëran bala ngaa faa di ma gis jëxëran te ku ma gis doo dem sawar nee na ku gént gis ma man nga gis te ku ma gis doo dem sawar man alayhi salaatu wasalaam waaye nee na nag sëñ Tuubaa nee na isa qaala al musalli allahumma salli ala ruuhi sayyidina muhammadin fil arwaax wa ala jasadi fil ajsaad wa ala qabri fil qubur allahumma balligh ruuha muhammadin minni tahiyatan wa salaaman maanaam ki nga xam ne day wax lii Sëñ Tuubaa ne day sabab mu génn gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy allahumma salli ala ruuhi sayyidina muhammadin fil arwaax wa ala jasadi fil ajsaad wa ala qabri fil qubur waaye nag boo pare danga cee teg allahumma balligh ruuha muhammadin minni tahiyatan wa salaaman wa sababun li iqaa'illahi wa sababun waaw allahumma balligh ruuha muhammadin minni tahiyatan wa salaaman waaw léegi salaatu ala nabi nag dana waral nag jege suñ borom subhaanahu wa taala waaye dana waral tamit taggu gi yàlla suñ borom tagg la ci asamaan waaw wa sababun li iqaa'illahi taala as-sanaa alxasana lil musalli alayhi bayna as-samaa'i wal ardi dana waral suñ borom tagg la ci asamaan yi ak suuf waa suuf yi xanoon na bu yàlla soppee jàmm bi daf koy tagg ci asamaan ya bu ko taggee ci asamaan yi malaaka yëpp dañ koy xam foofu kii julli jënd fi mu ne day siiw ca pays ba star dafay doon ndax yàlla gërëm koy gërëm di ko tagg ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wefe Seydina Jibril di tagg ci kanam malaaka yi mujj gi loolu la Jibril di def ci ndox mi nit ñi di ko naan di la sopp képp kuy julli jënd sa ku la bañ ab naafiq la mooy waral loolu kon loolu dafa am solo lool te jaam bi war ci góorgóorlu ndeysaan moo tax danañ fi indi yoo xamante ni dana tax képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko teewloo mu nekk lu koy soññaat mbokki taalibe bi danañ wax ci téere bi tudd Dalaa'ilul Xayraat muy téere bu ama am solo boo xam ne imam Jazuli moo ko taalif Suleymaan al Jazuli ana lan mooy sabab bi tax Jazuli taalif téere bi tudd Dalaa'ilul Xayraat mooy dafa dem ca teen ba soxla woon ndox
am ñu ne da doon wëgg ay xaram am na ñu naan da doon jàpp waa bëggoon a jàpp te booba jamono jàppandeew nii mu jàppande li nga xam ne mooy buum gi nga xam ne moo doon kii ci teen bi yàlla daa dogal buum googu moo dagg baag bi dugg ci biir teen mu jaaxle lool taxaw ndeysaan suñ borom dogal am soxna su ko romb ba mu ko romb ne ko asalaamaaleykum daal koy nuyu ne ko góor gi lan moo doon sa yitte mu nettali ko ni mbir mi demee soxna si ko ndaw góor gu sori yàlla suñ borom subhanahu wa taala daan na ko àndul mu àndu soxna si daal di ñëw daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xelam tiimale loxoom baag bi solul ndox baag bi duggoon ci biir teen bi solul ndox boppam ma astafurlah teen bi moo fuur ba egsi fi nekk mu ne ko duyel loo bëgg a duy Souleymane al Jazuli jël lam soxla woon ci ndox ci teen bi soxna si waxaat li mu waxaat ndox mi wàccaat mu ne ko nag yow soxna si bala ngaa dem nag di ma xamal nag wax dëgg fi yàlla am na lan moo la may daraja ji nga amee mu ne ko bi kasrati salaati ala nabi bari lu may julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari lu may julli ci moom Souleymane al Jazuli daal di dem tëju am na ñu ne tëju nam at ñoo xam ne daf ko topp rek di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ba mu tëjoo salaatu yam xamoon nag ya ñëw ci xelam ak lépp mu def ko mbokk yi bi ñu ko bindee par da koo jël sànni ko ci géej gi ne yàlla bu nangoo da delsi ci man waaye téere ba daa delsiwaat ci moom te tooyut raafut moom la Serigne Touba radiyallahu anhu waxoon ne moom lay toppandoo ca jaalibatul maraaxib moom lay roy déggoo mo sëñ Moussa Ka ne keroog la fab jaalibatul maraaxibi sànni ci des ga yóbbuloo mawaahib ne yàlla maa ngi toppandoo jazuli dalaa ilul xayraati fii nuzuli su dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu ne sëriñ ba sooful ba mu demee banaa ko ab sandarma bu tudd Moussa moo ko for jox mbër ma mu mel ni tey la ko sëriñ ba taalif mu xam ne nangu ne sëriñ bay aarif keroog la taalif rabbana axrajna min haazihil qaryati isxarajna ba mu wayee ba ca ilaa tuuba yaa wasalliman daaru salaam fabraya Cheikh Bamba listixaar ko fi qur'aan te saaru yunusa la daa harfaani wallaahu yadduhoo ilaa daari salaam la Bamba dal ñëpp ne mu doona malaam mu daal di xam ne at ya muy jihëral fil baxari mat na noonu ya dootuñ gaaral ndeysaan dégg ngeen wax jooju waxi Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu téere ba del siwaat ci moom mu nekk téere boo xam ne boo demee ci nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi yëpp xam nañ ko bari waana ñu àgg ci yàlla sës ca rëkk te ci téere boobu lan jaare ba am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala mbokk yi kon may profité di leen xamal ne leen képp ko xam ne da ngaa bëgg téere boobu boo demee ci YouTube bi boo ko tàppee am na ko am na it yenn ci maktab bi ñoo xam ne dañ koy am waa ñiy wecc téere am nañu ko am mu nekk téere bu am solo bu mat a bàyyi xel nga xam ne bari na góor yàlla yi baree bari yi fi njëkkoon maanaam fonkoon nañ ko lool sax wax Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaarik nee na bari nañu am ngërëmul yàlla ci lañ ko jaare bari nañu àgg ci yàlla ci lañ ko jaare wax nañ ne sax képp koo xam ne da nga koo jàng ci benn jotaay ba mu jeex tak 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 képp ku ko def nee na kurut xaarif mënoo ko kurut xaarif mënoo loolu képp koo def xamal ne suñ borom booy na ci xaarifoona billahi yi mooy ñi nga xam ne suñ borom da leen a def ñu ay nitam nga xam ne daf leen di xamal xam-xam bu nëbbu nga xam ne ay wàlliwoom lan na la wóor ne suñ borom boole na la ci te boo demee ba ci kanam di nga xam di nga ci gis dara
mu nekk téere bu ama am solo moom dalaa'ilul xayraat mbokk yi. waaye nag ba tey tamit képp ku koy jàng suñ borom nangu sa biir ak sa bitti. juróom-ñaari xaaj lañ ko def yowmul isnayn la tàmbale bisub altine ba bam jeex ba dimanche. kon loolu na ko ñëpp jéem a wut te di ko barkeeloo mu nekk lu ama am solo mbokk yi. gis ngeen kon bis boobu lañ koy tàmbale ku koy def yàlla nangu sa biir ak sa bitti. soxna jaaratullahi mam Mariama Buso waajuru xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam daf ko mokkaloon ba bu daan mooñ cere wala mu daan liggéey ndeysaan da nga daan dégg muy julli ci yéen sallam ci salaatu yi ne ci dalaa'ilul xayraat ba wax na ne Serigne Touba xaadimu rasul sax ci moom la ko xamee moom soxna jaara waaw ci soxna jaara la ko Serigne Touba xamee waa julli goo xam ne boo ko jullee yàlla nangu sa biir nangu sa bitti loolu doy na waar lool sax lool te jar na kenn ku nekk góorgóorlu ci lu man mu di ko def bokki taalibe yi moom dalaa'ilul xayraat. waaye ba tey tamit képp koo xam ne danga koy jàng suñ borom dana la dimbale li nga xam ne mooy gis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. bari na ñoo xam ne jàng nañ dalaa'ilul xayraat ba gis rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. waaye mbokk yi tamit képp koy doxal tamit suñ borom dana dogal nga bëgg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg ko waaye yonte bi dalay bëgg maanaam yonte bi moo lay bëggal boppam booy jàng téere bii di dalaa'ilul xayraat mbokk yi. ndax boo xoolee salaatu yi ca nekk rek nga xam ne téere bi dafa doy waar te lépp lu lax ci téere bi dafa wér mbokk yi. kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax te xam ne ak dundukat daa saxut mbokk yi. njariñ yu mel nii képp koo xam ne danga koy gis wala nga képp koy dégg ñu la koy wax war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ba def ci sa kéemtalaay kàttan loo man ak loo mënut. mbokki taalibe yi kon dalaa'ilul xayraat mi ngi di téere bu doy waar na ko ñëpp di ko bàyyi xel. maanaam Serigne Touba Xaadimu Rasuul képp ku miin am bindam rek di nga xam ne ku fonkoon téere bii di dalaa'ilul xayraat la. tudd na ko ci ay téere yu bare ne ci Masaalik wax na ci lu yaatu. téere bu mu fonkoon la moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul. kon loolu képp koo xam ne da nga di taalibe rek taalibe Serigne Touba war nga ko fonk. man de damay xam ne dalaa'ilul xayraat gannaaw xasiday Serigne Touba yi amul lenn lu may jàng ci téere salaatu lu dalaa'ilul xayraat te dalaa'ilul xayraat tax ma di ko jàng mooy bëgg ko Serigne Touba bëggoon moo tax ma bëgg ko. ndax bëgg naa Serigne bi bëgg goo xam ne sama digganteeg sama borom laa koy seedeel. léegi nag bëgg googu nag lépp lu Serigne bi bëgg rek dama koy bëgg le man lu Serigne bi bëgg rek dama koy bëgg le. kon Serigne Touba fonkoon téere bi ak bëgg gum ko bëggoon man loolu moo tax dama bëgg dalaa'ilul xayraat. naka noonu it gaa yi baax yi moo am Cheikh Ahmad Tidiane Serif la ak waa këram mooy ñi ni tuddee Tidiane. Abdou Khadir Jeylaani ak ay waa këram ña ni tuddee Xaadir ñoo ñëpp dama leen a bëgg lool te jëmmi yàlla tax du ma wax lu ñaaw jëme ko ci ñoom du ma leen xeeb damay jàpp ne sax ñoo ma gën te la ko waral mooy bëgg gi leen Serigne Touba bëgg ma leen di bëgg
te ay wàlliwu suñ borom subhanahu wa taala lan kon waruma leen a bañ. waaw kon loolu mooy li nga xam ne ab taalibe noonu la war a doxe kon dalaayul xayraat nag Sëriñ Tuubaa wax na ci Fawzul Mutiya ak salaatu goo xamante ni dafa am solo lool te mat a bàyyi xel. salaatu goo xam ne adadu kun la jàpp ci dalaayul xayraat boo ko waxee benn yoon mën nga ni ko jàng juróom-ñaar fukki yoon dalaayul xayraat mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan tuwazinul arda wa samawati wa ma fi ilmika adada jawahiri afradil aradina karratal alami wa addaha fa addaha fi zalika innaka hamidun majid alwahidatu min hazihi mislu dalailul xayrat sab'ina marra. mbokk yi benn yoon bi mi ngi tolloog juróom-ñaar fukki yoon dalailul xayrat. kon mbokk yi dalailul xayrat gi doy na waar waaye salaatu gi salaatu gu mat a taqool la. man dama koy faral di def bis bu set junni yoon donte xaw naa gudd waaye dana ma jarama ko junni yoon ndax dama xam ne yool bii ci nekk rek maanaam mbokk yi amul dara loo xam ne war naa mën a tax nu bàyyi ko noonu ak lu ma sonn danaa ko jaayante ba def waaw waaye nag moo tax dund naa ci loo xam ne néew moo dama ko wax de waaye bu caa génn rek damay toog di ko waxtaane déedéet ndax doy waar goo xam ne daf ko doy waar. salaatu googu salaatu gu mat a taqool la salaatu gu mat a bàyyi xel la te Sëriñ Tuubaa def ko. waaye mbokki taalibe yi boo xoolee am na salaatu goo xam ne ku ñuy Ahmad ibn Idris moom mooy borom tarixa Idrisiya ku tàppoon ci YouTube bi da nga gis seeni waxtaan surtout salaatu gi nga xam ne seen wérdu la ak yeneen xeeti salaatu yu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon waaye salaatu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu jox ko Ahmad ibn Idris nee na salaatu gi boo ko jàngee benn yoon ëpp na doole dalaa'ilul xayraat ba mi 40 junni yoon. mooy allahumma inni as'aluka bi nuuri wajhillahi al-azim moom lañu tuddi salaatul azimiya leen ko tudde salaatul azimiya leen ko tudde mooy allahumma inni as'aluka bi nuuri wajhillahi al-azim allazi mala'a arkaan arsillahi al-azim wa qaamat bi hawalimullahi al-azim an tusalli ala sayyidina wa mawlana muhammadin zil qadri al-azim wa ala ali nabiyillahi al-azim bi qadri azamati zatillahi al-azim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi hilmillahi al-azim salatan daimatan bi dawamillahi al-azim ta'ziman li haqqika ya mawlana ya muhammadu ya zal khulul al-azim wa sallim alayhi wa ala alihi misla zalika wajma' bayni wa baynahu kama jama'ta bayna ruhi wa nafsi zahiran wa batinan yaqazatan wa manaman waj'al ya rabbi ruhan li zati min jami'il wujuhi fi dunya qabla al-akhirati ya azim. Ahmad ibn Idris moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon moom salaatu gi nga xam ne ni salaatul fatiha mel ci tarixa tijaan mbokk yi noonu la salaatu gi mel ci tarixa Idrisse go nga xam ne salaatu la goo xam ne wax na ne sax képp ko xam ne ko jàng fukki yoon ak ñaar xajut ci aajo joo ko mën di fëgg mu nangu suñu borom nangu ndax adada maa fi ilmillah loolu kenn daa xam fan la toll ci ab yool xam-xamu yàlla kenn ko mën a not li mu xam-xam ba waaw lan ne ci xam-xamu suñ borom waaw loolu kenn mënu koo ki kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo waaw dafa am solo te
te nu war koo bàyyi xel te nu war ci góorgóorlu. kon salaatu gi boo ko waxee benn yoon mel nga ni ku jàng ñeent fukki junni yoon muy 40 000 fois dalaa'ilu xayraat mbokk yi. waaye nag yii yëpp li muy baax baax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xasiidati faaxat xasaa'idal kiraam wali taquud abadan xayral maraam mbokk yi. Sëriñ Tuubaa neen sama génn xasida moo kaay mboolem xasida yi gaa yu baax waaye boo demee ca xasida ak saana ilaahi bil munaajaati xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na kataballaahu tabaaraka wa taala anna haazihil xasidata xaa'imatun maqaam xazawaati rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam wa xazawaat jamil xusaat fi sabilillah. mu ne suñ borom bind na ne maanaam xasida googu muy saana ilaahi taxawee na mboolem xare bu rasulillahi moo sa def ak bu ñu def ci ginnaawam moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom xasida googu. kon loolu dafa am solo. xoolal nuuru daarayni fi fawaa'idi nuuru daarayni fi xidmatil haami anil haarayni. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi nee na bi ma ko bindee la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ba Madinatu Munawwara ñëw seet si ma njaarim. mooy boo demee njaarim am na néeg bu ñuy wax Bayti Rasuul. Sëriñ Tuubaa nee na am na fa fukki fan ak juróom moom Rasuulullaahi saa saam ba xam ne juróom fan wu ne fan bu ne def na ko muy at. te booba la ko waraloon mooy nuuru daarayni gi Sëriñ Tuubaa bindoon moo tax Rasulullah alayhi salaam ñëw ngir ndokkeel ci Sëriñ Tuubaa ci nuuru daarayni boobu mu bind. Sëriñ Tuubaa def na ca salaatu goo xam ne dafa wax ne salli salaatan tajmahul xayraati muxjilatan dalaa'ilal xayraati. na nga julli ci yéen santam julli goo xam ne dañu dajale mbooleem yiw yëpp rek waaye nag muxjilatan dalaa'ilal xayraat mooy nag gàcceel dalaa'ilal xayraat. waxul na tolloog moom waaye na ko gàcceel te dalaa'ilul xayraat li muy bari lee benn bayit la. Sëriñ Tuubaa nee na waxut na waaye na ko gàcceel te Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax suñ borom def na ko. nee na yàlla damay may ba pare sax ne ma ñaanal li ma la may. kon mbokk yi loolu képp ku bëgg am yoolub dalaa'ilul xayraat rek dama jëlle da nga am yool ba am lu ko gàcceel sax del jàng téere boobu del jàng salaatu googu di ci fab lim boo bokkoon ci saa di ngeen léeg-léeg ma def ko junni yoon. waaw mbokk yi kon loolu doy na waar lool te kenn ku nekk war see góorgóorlu bu baax a baax sa kemtalay kattan loo man rek nga góorgóorlu ci ko ci. ndax salaatu ala nabi ak am solom ñun suñ ko doon wax duñ fi jóge mën nañ cee fanaan di wax ba bët set nu xëy yenduwaat ci di waxaat ba bët set te duñ jeexal. mbokk yi waaye li yëpp rek dama cee jàngate rek day duggaat ci fonk gi Sëriñ Tuubaa fonk dalaa'ilul xayraat ak xam njariñam moo tax muy ñaan léeg-léeg ci ay wayam lii na gàcceel dalaa'ilul xayraat yaa ma toll ak dalaa'ilul xayraat ba nangam fonkum ko fonk ndax njariñ lu mu am moo tax mu def ko. waaw mbokk yi kon war nañ see gën a góorgóorlu waat bu baax a baax lépp luñ mën dañu def ko. boo demee ci suñu mbokki soose yi ñoom looy leen ciy def ci lasraar dañ koy jàng noonu nañ ko fonke lool sax. ndeysaan ku ñax Sëriñ Maane mas na ma ko wax di benn joolaa bu dëkk fi ne ma sama mbokki soose yi ak joolaa yi ñoo xam téere bii fekk ma wecce ko woon ko daat ko koy jox mu bégte lool sax ñoo sama mbokk yi ñoo xam téere bi. waaw waaye mbokk yi may profité di wax rek mooy ñun buñ jàpp ne rek maanaam njariñ ya suñ borom da koo jox rek ñu jiitu rek bàyyi ñu suñ caax na ko ci Masaalik. waaw bul xeeb sa bopp ci bépp boor. bul jàpp ne yi ñuy wax da nettal lu cëpp ay arab nga ko daan dégg ñaan arab yi sàngam nangam ak wala nga dégg ñu ne Alaaji Maalik wala Sëriñ Tuubaa bul yem ci ñoom rek jàpp ne yow da nga ko jombale sa bopp déedéet.
mbokk yi mboolem lu salaatu ala nabi doon maye tey la fi gën a nekk ndax rasulullah alayhi salaam jugu fi yàlla jugu fi yàlla jugu fi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jugu fi mbokk yi boo góorgóorloo rek ci salaatu ala nabi loo bëgg am ko mën naa fee nettali ci ay jaaruwaay ñu baree bari ñoo xam ne kenn ku nekk am nga foo jaar ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nit nettali na ma jàng naa xasida ak muqaddimatul xidma bi ma ko jàngee nee na keroog laa gis rasulullah alayhi salaam jëxëran gis bu gaaw mu dem nit nee na jàng na xasida ak mafatihul bisri xasida ak salaatu bi mu ko jàngee ba noppi génn di yeeslu ci guddi gi nee na bi ma dugg sama nekk murid danoo bari passé am ni teggin ba seen nekk sax donte sax xaaju guddi la ñu génn ba bàyyiwul fa kenn bala ñoo dugg danañ yëglu nee na ma fettasu di yëglu am ko ne ko bismillah nee na ma dugg fekk muy rasulullah alayhi salaam nee na karaw gi mi ngi buubu ne sikkim bi murid bi nee na bi ma xaacoo rek yuuxu daanu ci suuf rek ci la yàlla dogal ndeysaan rasulullah alayhi salaam ne fes dem kon jugu fi la fi newoon mu si góorgóorloo rek fu nu bëgg a àgg dan fay àgg lii nit dund na ko am na ko xam ne waxoon naa leen ko dafa doon ñaanal waajuram wu góor wu faatu woon ñaar fan ci weeru koor nee na koor gi weesu nag mu di ko ñaanal jàngal ko juróom benni muqaddimatul xidma fi salaati ala nabi rahma bu Serigne Touba aw miftaahu sahaada fi salaati ala xayri saar nee na yéene ko yol bi yu mu tëddee ci guddi gi gént yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dox ba seen biir kër nuyoo daal di dugg nee na bi yonte saa sallam ñëwee daat ne ma diw nee na ma ne ko Mbàkke te kii ma wax du mag ñii ma la yëpp ay tuut tànk la nee na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma sa waajur wu góor wii de maa ngi lay ndokkeel si bisam bii waaye nag dara waralul ma dox ak sama tànk beeg si lu dul jàng gi nga ko jàngal juróom benni muqaddimatul xidma mbokk yi li tax may indi lii mooy nit ki bañ a xeeb boppam bañ a jàpp bañ a yemale ngëneeli suñ borom yi jàpp na ñu jiitu képp ñoo ko war a mën am suñ borom mën na laa may loo xam ne nit dana baax lool am cër ci diine lool te amu ko boo ko gëmee nan ko gëmee te sàkku nan ko woon sàkkoo suñ borom may la ko waaw mbokk yi am na jeneen jëmm joo xam ne nee na ma gént na ñu ne ko sa waajur bis ni ki tey mook sëñ Abdou Khadir Mbàkke moom sëñ Tuubaa ñoo seen ñaari ruu yi ñoo bokk nekk ca barsax fa ruuxu sëñ Abdou Khadir nekk fa la nekk te nee na la ko yégal ca daraja ju ak maqaama moomu mooy jàng gi muy gi koy jàngal xidma di ko yéene xam naa jëmm joo xam ne jàng na nuuru daarin di ko jàng ba géntu ñu wax ko kenn ci njabootuk sëriñ bi ku jege sëñ Tuubaa ne ko bis ni ko te yéene yem sëñ Tuubaa ne ko yéene yem garab ngir jàng yi jàng nuuru daarin dinaa ci profité di leeral nag ndax wax dafa jafe surtout Sénégal da nga wax dara rek ñu am neneen nun ko gisee waxuñu ne kooku dafa diir mbagg doomi sëñ Tuubaa wala day wane ne daa tolloog doomi sëñ Tuubaa waaye li ko yàlla defal tawfiix jooju ak garaat boobu ko yàlla yóbbe fi ne saxaaba yi lan la def amatut nekkatun fi kenn du ñoom waaye lan amoon seen daraja yeen amoon tey jii nit mën naa jaamu yàlla ba yàlla defal ko nit mën naa góorgóorlu ba taxaw ne man ci waa ahlu badrin laa bokkoon te fekkewu ko ci sax sëñ Tuubaa wax na ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi
maalan bi xayri sarf wala bi xadri dirhami fa innahu kaman hadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waram faham képp koo xam ne ngaa def benn dërëm ci guddi gàmm mel nga ni ku teewe Badar teewe Hunayn teewe Uhud te ba mettee ca xare yooyu xare Uhud ña dawoon am nañu dawoon ñi niw des fa mel na ni yow ña fa desoon di ram di aar Rasulullah alayhi salaam fettee di leen dal mel ni Talxa nga xam ne ñàkk na ci ay baaram ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci fett yi leen doon dal ku ñax Zubayru Seydina Omar yow mel na ni yow jàmbaar yooyu desoon ak Saadu nee na mel na ni ca nga bokk kon loolu dafa leer mbokk yi yépp ay tolluwaay yu ay nit dund am na koo xamante ni tëdd na néegam di julli ci yonent saa salaam comme julli googu Sëriñ Tuubaa def tagg Rasulullaah ba julli ca moom julli gu neex ci bisri fi mu tëdd néegam naan yaa faadilan faddalahul xallaahu yaa man bihi faaraxanil imlahu waajahtukal yawma walir razaahu kaana bi ma tanmu bihi al arzaahu maawta hanni ma bihi nifaahu hanni maha wa jaani nafaahu radatta li ma zaanahu lwifaahu bi man bihi stanaaratil aafaahu jaa rada wal fawzu wal ihtaahu bika kama bika xtalat xitaahu bika xtawayna ma lahu wa nastaahu salla alayka al akramul xallaahu nee na mu gis leeru yéntu sansaram mel ni ay bul yoo xam ne yénte bi da ko maanaam te lool leeru yéntu sansaram ay buli leer yoo xam ne nee day wër ne di wër ne ba yàgg mu tàbbi ci dëndëm bi te booba loolu la doon jàngantu mbokki taalibe bi yépp am na koo xam ne nee na yàlla daa dogal ma jëloon dalaalu xayraat bii boole ko muqaddimatul xidma di ko jàng astafurlaat nee na daan jàng dalaalu xayraat moom laa taxoo ci salaatu nee na may jàng dalaalu xayraat ba gént gis imam Jazuli mi mu génnee ci géejug leer goo xam ne ne day mel ni ku duggoon ci bërigob diw ba génn rek ni ngay siite niin bat nee na leer gi noonu la doon toqe nee na siit ci géejug leer gi mu génne moom imam Jazuli nee na mu génnee ne ma diw damaa bëgg nga ñëw ci sama ngir mi ma bokk ci sama yoon wi nee na ci gént gi damaa tiit ba damaa dal ci kawam ne ko nu may ànd ak kurus Sëñ Tuubaa moo fi bàyyi Sëñ Tuubaa daan ke nee na ba ma yeewoo nag daan ne man maa tooñ sama bopp man mii di jàng dalaaylu xayraat kase xam nga boole ko genn xasit ba mujj am ci tolluwaay boo xam ne Jazuli sañ na ma feeñu naa ma kaay bokk ci sama yoon wax dëgg fa yàlla loolu moom diis na ci man dem ba xemmem ko ngir bokk ci yoonam ndax murid lu ñëf dañ ci am pas-pas nee na nag ci laa bàyyee dalaaylu xayraat bi di jàng muqaddimatul xidma waaye nee na mujj naa ci àgg foo xamante ni saa bu ma tëddee sama bën-bëni karaw yi fenn fu ci nekk damay dégg ak sama cëri ni muy sàbbaale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee da koy dégg moom ni ñuy sàbbaale ni ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg a wax ne day dégg mboolem bën-bëni kawaram yi maanaam fépp fu bën-bën nekk ak maanaam jëmmam cër bu ci sax lépp day dégg ni ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki taalibe yi kon bu lii tey damay wax ci ñii nga xam ne ñi ngi dund ci jamono te ñii wax yëpp ñi ngi dund ñi ngi ci jamono faatuun kenn faatu ci Baye Moussa Fall xasida nee na ñu bari ñu ngi koy kii tiitaroo di jaay na dañoo aj màkk di ko tiitaroo aj màkk ba ñëw di ko tiitaroo ci kanamam te nee na xamuñu ne tey siru xasir yóbbu na ma màkk ma siyaar Rasulullah bi yàgg def sama aj ku ñax si am Mbàkke Jóob nee na ma fatul xafaar jàng na ko ba lëf ne ko cas yóbbu ko mu siyaare Rasulullah alayhi salaam fatul xafaar fi salaati xalal maahil awzar su ma jubut bi Sëñ Tuubaa te yooyu yëpp ay xasida day salaatu la yoo xam Sëñ Tuubaa ko def waaw yi ñëpp dund nan lu mel noonu ba gis jëmmi ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam am na ko xam ne ku ñax baay mut faal sama benn baay la
nee na maa ngi njëkk a gisee rasulullah alayhi salaam ci téeméer in anzalnaahu yu ma defoon ci la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne yooyu yëpp ñooñu ñëpp gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam te la leen may gis ga nga xam ne moom nañ ko gis mooy gannaaw ngëneel suñ borom di faral bari lu ñu julli rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. mbokk yi am na koo xamante ni du ma tudd turam su déggee waxtaan ndax moom lay waxal mas nañu waxtaan ma naan ko fi nekk nii rek booy julli ci yonent bi sallam nit mën naa dem ba gént la ba gént yonent bi mu feeñoo ko sa jëmm waaye daf ma dëggaleel wax jane ma am na jëmm yoo xam ne gént nañu ne yonent bi sallam moo ñëw bërëb sàngam nee na jëmm jooju di rang ngir siyaare rasulullah nee na la mbooloo mi bari boobu egsee jëmmam la fa fekk moom waa jooju. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu googu am na koo xam ne dama koo jox salaatu ala nabi mooy salaatu googu nga xam ne ku ñuy wax Aliyun al Bayawmi daf daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri junni yoon bis bu set ba bis mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax am na ku ëpp lu may julli ci yow maanaam ku ma ëppale lu muy julli ci yow mu ne ko kay mu ne ko kan la mu ne ko Ahmad mu ne ko Ahmad at diir moo la ëpp lu muy julli ci man mu ne ko Ahmad at diir lu muy jullee ci yow ak ñaata lay julli ci yow mu ne ko bis set dana wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad allahumma salli wa sallim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi hadada kamalillahi wa kama yalihu bi kamalihi dana ko fukki yoon bis bu set mu ne ko te fukkam yooyu moo ëpp sa téeméeri junni yooyu. daa am ku ma joxoon salaatu googu ndeysaan ne ko dee ko doxal boo koy doxal léegi rek ka tàmbale gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag moom passif rek fexe ba def ko genn guddi ab lim waaye guddi gam ko njëkk a defe ba mag ko joxoon nee na ma ci laa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man mii Ahmadou Dame yonent bi ñëw suñ kër ba nee na am na ñu ma jege ñoo xam ne keroog teewe nan li nga xam ne mooy kii boobu noonu siyaar boobu te loolu yëpp la ko waral mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yii yëpp kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugu fi moo ngi fi kon ñun ñi ne ci jamono képp ku jàpp ne tolluwaay yi war nga koo mën a romb rek di nga ko romb koo jombale sa bopp rek doo fa àgg waaw doo fa àgg man xam naa jëmm yoo xam ne àgg na ci julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam foo xam ne lépp lu mu wax yàlla def lépp lu mu gént yàlla def ko moom dem na ba xam ne sax dañ koo mbaa yàlla dem na ba xam ne moom yàlla toppee ko dara talak ko may mooy bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tu tànk la damay xam ne man Ahmadou Dame suñ borom defal na ma ci barkeb salaatu ala nabi yàlla da newoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam man mënu may wax ci gaa yi nga xam ne dañuy dund salaatu lan ca dund te waxuma ci sama mbir léeg-léeg sax maa wax loo xamante ni mën naa caa jublu sama jëm te du ma tudd sama bopp dama naan rek am na benn way waaye nag yàlla dana yonent sallallahu alayhi wa sallam xéewal yi daal defale de ko waxtaane te tamit bëgg na tamit mu nekk ab soññee ba nit ñi xam ne mbir yi néew rek te ñu njëkk rek déedéet bàyyi ñu mujj
salaatu ala nabi yàlla defal nañ ci tawfiix ba léeg-léeg sax nit danañ ko jox lim ci salaatu ana benn soxna dafa ma mos a laaj lim ci salaatu ala nabi ma jox ko ba jëmmi jamono ñu déggante ma ko ana salaatu ko yaa ngi ko doxal maanaam waaw ma ne ko doxaloo ko ñaari yoon nga ko def bàyyi ko mu ne ma yow ana naka nga def ba xam ne man doxaluma salaatu yi ma ne ko yàlla dafa ëmpale te la ma may loolu ma mën a xam lool ci barkeb salaatu ala nabi moo tax. am na keneen koo xam ne dama dugg ci bitik fekk fa mu taxaw boo gisee nam solo da ngay jàpp ne kii dafa zahire am na koo xamante ni bu déggee waxtaan wi muy soxna jaara dana mën a def seede ci li nga xam ne moom laay wax moom la àndaloon keroog ba mu ne tël ma nga sol tubéy da ngay foog daa zahire ma ne ko soxna si dañu fasaale ci sallallahu ala muhammad dama ko wax sax salaatu ga may doxal mun na ma yow ana kan moo la damay doxal salaatu man dama kii dara ma ne ko ay ngoy doxal ke keroog laa koy door a gis yàlla seede na ko mun na ma waaw wax nga dëgg de ndax moom laay wax sama xel nii sallallahu ala muhammad kon loolu yëpp nit ki bu góorgóorloo dana dem ba suñ borom dana ko ci defal tawfiix joo xam ne tawfiix ju kawe la am na koo xam ne nee na ma ba ma tàmbalee di jàng Muxaddamatul Xidma ba léegi guddi gu yàlla sàkk day gént fanaani màkk nee na màkk laay fanaan ndax géntam yëpp da leen amul génn guddi goo xam du tëdd ba gént dem màkk di siyaare ak Madinatu Munawwara am na koo xam ne waxoon naa leen ko waxaat dinaa leen ko waxaat yàlla daa dogal mu jàng Muxaddamatul Xidma sama xarit doon ko jàng bis nee na ma gént dem ci rawdu rasulillah alayhi salaam bàmmeelam nee na mel ni daa gént bàmmeel nekk suuf nee na ma di ko defaraat far nee na yonent salaam génn ci bàmmeel waaye bi mu génnee nee na jëmm ji mu génne ak sama jëmm nee na benn lan xàmmewu ma ko te ñi wax ñëpp ay tuut tànk lan mbokk yi loolu yëpp ab soññe la ci kii doxal salaatu war cee mën a góorgóorlu mbokk yi war cee góorgóorlu bu baax a baax a baax xam ne li ci nekk nekkul fenn mbokki taalibe yi damay wax ne man Ahmadou Dame jàng naa Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma ak di julli ci yonent sallam ba yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa xamal ma loo xam ne ak Cheikh Ibra xalaatuma di ko ŋàng du ma ne du ma ko wax de waaye bu caa génne ñëpp laa koy wax yaakaar naa kenn nit képp mooy koo xam ne baraana yàlla xamal ma dara ma sañ ko koo wax waaye du lu ñuy tasaare nag yàlla mbiram deesu ko fas tasaare te kooku léeg-léeg ma xam day dar gémmiñam te loolu la ñu koy xamal sekkere yooyu mu sirru yooyu barkeb salaatu ala nabi képp moom moo ñu ko may kon salaatu mat naa taqool waaye salaatu mën naa jàpp am na koo xam ne dafa faatu bi faatoo am ku gént gis ko muy jiite ay malaayika ca pays suñ borom ya muy jiite foofu ay malaayika bi mu jiite ay malaayika waajoo ci ko gént laaj ko naka yow lan moo la may daraja ji mu ne ko dama daan def guddi gu yàlla sàkk bala maa tëdd ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam junni yoon moo may daraja ji ma amee tey mbokki taalibe junni yoon la daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam door a tëdd nee na moo ko may daraja jooju mu am ci li nga xam ne mooy mu mën a jiite ay malaayika ba tey li ñu wax rek ne ngénee li yàlla yi buñ ko jël jox ko ña nga xam ne ak jàpp ne rek
ña nga xam ne ñoo jiitu woon képp yenn tolluwaay ñoom ñoo ko mën a am ci salaatu an nabi wala lu salaatu an nabi mooy ngëneeli suñ borom subhaanahu wa taala. mbokk yi yàggut dem naa ci wenn xew ma yëgaloon sama bokkum taalibe mu baax a baax ba ma fa demee toog naa fa kilifa gu baax goo xam ne wax na ma fa lu yéeme ndeysaan. nee na ma daa fekk keroog gis ma yor Muxaddamatul Xidma ndeysaan mu ne ma yaa ngi yor sama xas dëgg ma ne ko waaw mu ne ma yàlla daa dogal mu nekkoon Gàmbi ne mu nekkee Gàmbi bis mu xidma la fa daan jàng ci néeg bi bis bu set dana ko jàng am ci waa kër Sëñ Tuubaa ñi ku jege Sëñ Tuubaa ku sant Mbàkke ku fa ñëw. nee na ban fanaane ba bët set ca néeg ba nee na bi ñu xëyee nee na mu ne ma diw nee na ma ne ko Mbàkke nee na ma ne ana looy jëfandikoo lan ngay wérdu nee na ma ne ko man ndax sax waay gisul boppam yéegut sax na moom am na ci tolluwaay man di wax dëgg fa yàlla moom xanaa leen laay def de guddi ko yor danaa jàng Muxaddamatul Xidma doo tëdd. mu ne ko moo taxit lal bii ñu toog nii bii ki Rasulullah alayhi salaam toog na ci ne ko Rasulullah ñëw na ci néeg te du fi jug ne ko mbooleem fu Muxaddamatul Xidma nekk rawatina ñu koy fay jàng Rasulullah du fa jug boo ko yëgee ak boo ko yëgut. lii jëmm jooju nettal na ma ko waxaat na ma ne ma dox na ci Gàmbi te day dox ci salaatu ak li nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma ba dajeeg Cheikh Omar Foutiyou Tall maam lu mu ko jox ñu waqantee kàddu Cheikh Omar Foutiyou Tall ba léegi am na ñu koy gis. ba tey jëlee naa ci ku ñeex Mohamed Saarix li di mbokk mu baax mbokkum taalibe mu baax a baax di kilifa di ku yàlla may ku xam tur yàlla. mu xamal ma ne ma sëriñam ki xam ne mooy sëriñam ka nekkoon sëriñam bi mu faatoo nee na ba mu faatoo rakam ji nga xam ne moo toog xalifa nee na dafa wax ne keroog bi ñuy denc diw magam jooju faatu keroog Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teew na ci denc bi. Mohamed Saarix li mi nga xam ne taalibim loon nee na moo ne ko man de gis naa ko mi ngi soloon yére yu weex sol mbaxana mu vert nee na moo ne ko ah kay noonu la demee kon yow gis nga ko. te nee na kooku salaatul ummi yu dakaan doxal ab lim lu bare kon nga gis na salaatu ala nabi fa muy yeggale jaam dafa sori lool moo tax nu war see góorgóorlu bu baax a baax da ci doxal suñ kem talaay kàttan lun man ak lun mënut. loolu buñ ko defee mbokki taalibe yi luñ bëgg ci salaatu rek dañ koy am bu baax a baax. am na koo xamante nii nee na yàlla dafa dogaloon mu amoon ngénte ak tudd te nee na yàlla booba nattu na ko ba dërëm yoru ko dara la yorut ci xaalis dara waaye mbokk yi jëmm jooju fonkoon na di julli ci yonent bi sallam lu bari. nee na bis dafa julli ci yonent bi sallam ba tëdd rek gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo xëyee nga dem ci diw ko xam ne nitu àdduna la mooy ab buur la ab ministre boo demee ci diw nee ko na la jox téeméeri julli te nee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma yebal ne ko boo demee na nga ko jox ay firnde yu wane ne maa la yónni nee ko moom si jëmmi boppam daana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli ci man guddi àjjuma gu nekk junni yoon waaye guddi àjjuma gii weesu président da koo soxla ba juróom-ñetti téeméer 800 la def rek àggalewu ko nee ko na àggale lim kon yéen chance rek bëgg na lépp loo jaayante da def ci moom nga di ko matale waaw su sañoon ñu julli ci moom lu bari ndax loolu mooy sunu wàccuwaay mooy sunu yéeguwaay te mooy sunu jéggal te yonent bi saa sam bu sañoon xeetam wépp texe. nee na ma xëy
dem ci moom na ko yóntu saa sam nee na nga jox ma téeméeri junni. kooku ne ko lan mooy sa tegtal mu ne ko nee na da nga daan julli ci moom junni yoon guddi àjjuma gu nekk waaye bii weesu juróom-ñett téeméer nga def rek 800 bi la président soxlaa nga bàyyi lépp dem wuy ji ko. nee mu ne ko billaay wax nga dëgg. nee na yëkkati téeméeri junni jox ma ne ma bii maa la ko jox comme ni yéen saa sam joxe ndigal naa la ko jox. yëkkatiwaat beneen téeméeri junni ne bii maa la ko jox addiya. yëkkatiwaat beneen téeméeri junni ne ko bii maa ko joxeel yénte bi. yëkkatiwaat beneen téeméeri junni di ko joxe ba mu nekk xaalis bari. nee na ndeysaan waa ji nekk waaju baax ne ko man yénte bi sallallahu alayhi wasallam dana ma rek téeméeri junni yi yénte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ma ko jox rek laay jël li ci des yëpp du ma ko jël ndigalam laay jëfe bàyyi waat fa xaalis boobu yëpp. te booba waa ji la ko may daraja jooju mooy bari lu mu julli ci yéen saa sax waaye la may daraja jee ni kee nga xam ne koo jàppe nitu àdduna mooy fonk guddi àjjuma ko ne ma def junni yoon julli ci yéen saa sallam junni yoon loolu képp moo ko may. mbokk yi kon gis ngeen salaatu ala nabi fi muy yóbbee jaam fi muy yóbbu jaam. dafa am koo xamante ni nit daf ko yoreel ab xaalis pare ëpp ko doole ne du ko fay. waa ji daal di ñëw ba ci benn bërëb rek mu daal di fàkkal suuf ba dajale fa suuf su bari jël ndox sotti ko ci ba mel ni bàmmeel daan ne tuddi naa ko bàmmeelu yonent sallallahu alayhi wasallam ne def tawasul ci yonent bi. daan ne yaa Rasulullaah maa ngi ñaan ak xet lu ko ci sa barke bërëb bii maa ngi ñaan ci sa barke waa ji nga xam ne moo ma ëpp doole maanaam moo ma ëpp doole ba noppi won ma ko lekk sama xaalis ne du ma fay yàlla nga ma fayal ci moom. waaye nee na suñ borom daal ci sensé waaye suñ borom daf ko xiir dafa jékki-jékki rek genn gaynde fàddu ko ci ñaanug waa jooju. te kooka pas-pas la am rek ak bari woon lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo demee ca téere yi nga xam ne mooy téere yu njëkk ya danaa ci laal ñii ma doon njëkk a wax daanaka li ci ëpp moom ci jamono jii la ngir soññu jaam ñi ngir ñu xam ne mbir yi nekkul rek ci ñu njëkk bàyyi ñi mujj. dafa am soxna si ñëw ci Hasanul Bisri bi mu ñëwee ci Hasanul Bisri ne ko sama doom ju jigéen dafa faatu te xam na ne ku sàggan la woon ma bëggoon a xam ci lu mu nekk. Hasan ne ko da ngay julli ñeenti rakka yoo xam te ni rakka bu ci nekk Fatiha ngay jàng fukki Ixlaas ak benn aleykumu takaasuru ak ayatul kursi bu ci nekk benn yoon mu ne ko moom ngay def. boo sëlmalee nga yéene ko yool bi te nga julli ci yéen sallam ak def istixfaar ba keroog ngay nelaw yàlla na la woon ci lu mu nekk. Hasan waa ji bi ko soxna si demee def ko gént doomam jooju na ci mbugal mu méttee métti mu tar sax soxna si daal di xëy ñëw ne Hasanul Bisri sama doom ji de gis naa ko waaye ci melokaan wu doy waar la nekk. waaye Hasanul Bisri yi moom moo géntaat dugg àjjana di dox ci jardin aljana yi di dox ba dajeek soxna soosu ba dajeek benn soxna soo xam ne ñu ngi ko takkal takkaayu àjjana waajal ko ci wàccaay yu doy waar solal ko yére àjjana nee na mu gis mu leer nañ ba mel ni nga xam ne moo gën a leeru jant bi boo téenoon xool jant bi. nee na mu ne ci genn njoowaan Hasanul Bisri nee na ma laaj ko nga laaj kii mooy kan. nee na soxna si ko Hasan xamuma nee mu ne ko déedéet nee mu ne ko man maay doomi soxna sa ñëwoon di la xamal ne la sama doom jigéen dafa faatu ju ndaw ma bëggoon a xam ci lu mu nekk. mu ne ko waaye sa yaay melakaan moo waxoon ne ca nga nekk muy am mbugal ak melakaan yi ma la gis daa bokkut. mu ne ko wax na dëgg. mu ne kon lan moo la yóbbi melakaan yi ci diggante bi soppeeku gi. mu ne ko
ñun danoo nekkoon armeel yi nga xam ne faloon ñu dencoon matoon nan juróom-ñaar fukki junniy nit mooy 70,000 personnes lan fa woon. waaye nee na yàlla daa dogal nee na benn waaye romb fa waaju baax daal di def genn salaatu julli ci saa salaam benn yoon nee daal ñuy yéene yool bi mu yéene yool bi nee na mbooleem ñun ñan doon buggal ñépp ban séddoo yool bi suñ borom daf noo jéggal. waaye nee na man la ma ci amee moo may day àjjana ji nga gis ak daraja ji nga gis ma nekk ko ci àjjana la ma am ca yool booba moo nekk nii nga xam ne loolu dafa nekk lu yéeme jée nañ ci Al-Faakihani mu ne soloo na jële ci Cheikh Moussa al Moussa Darir mu wax ne danoo dugg ci gaal nee na bi mu duggee ci gaal gi géej gi di ngelaw lu méttee nga xam ne ngelaw loolu wax na ne fa mu fekk garab sax mën na koo dajjati nii waa na mu fekk nit ci gaal te faatuwul. da ngay dégg léeg-léeg météo ñu ne tey day ngelaw bu kenn dem géej waaye ngelaw loolu sax ngelaw lii Moussa mii di wax moo gënoon a metti ngelaw yii nii ñu wax fii sax. waaye nee na bin jaaxlee ba xamuñu nu ñuy def ba jàpp na dañuy faatu nee na man ci sensé la ma yàlla roof ay nelaw nee na ci la ma suñ borom roof ay nelaw nee na ma nelaw nee na ma nelaw ma gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma wax leen salaatu gi junni yoon bu ko defee suñ borom musal leen ci tiit mi mooy boo leen ko defee di wen lab. Moussa daal di yeewu wax ko waa gaal gi wax ñu toppaat ci waaye nee nan 300 yoon lañ ko def rek suñ borom daal leen di dimbale dalal ngelaw lool ba gisaatuñ ko. muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat wa tarfa'una biha ahla darajati wa tuballighuna biha asal khayati min jami'il khayrat fil hayat wa ba'da al mamat. képp ku koy def wax na ne suñ borom dana wuññi bépp njàqare ci yow dana wax ne njàqare lu mu rëy soo toogoon fexe ba jaayante def ko junni yoon suñ borom teggi ko boo ko mënul nga def ko 313 boo ko mënul nga def ko 70 juróom-ñaar fukki yoon képp koy doxal njàqare loo man di amee suñ borom bi subhanahu wa taala dana la si dimbale. waaye mbokk yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa xam ne ku bëgg gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga bu ñuy wax ci gis yonent bi rek war na noo mën a joxe tamit loo xam ne dana baax ci nit ñi ngir ñu mën koy def. nee na képp koo xam ne ngay saxal di def salaatu gi guddi àjjuma gu nekk loo ci man rek boo mënee 70 baax na boo mënee 28 baax na. muy allahumma inni asaluka bi quwwati rububiyyati wa azamati samadaniyati wa sarwati uluhiyati wa izzati jabarutiyati wa qidamil fardaniyati wa qudratil azaliyati an tusalliya wa tusallima ala sayyidina muhammad wa alihi wa anturiyani wajha nabiyyika muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. donte juróom-ñaari nga koy def sax képp ku koy def di nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey mbokk yi jawharatul kamal muy salaatu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu googu nga xam ne moom it képp koo xam ne danga koy faral di jàng juróom-ñaari yoon da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ne képp ku koy doxal yàlla da lay sopp yonent bi sopp la saxaaba yi sopp la moom salaatu googu kon lu mata taqool la moom jawharatul kamal mbokki taalibe yi kon salaatu yooyu yëpp lu mata taqool la. dafa am koo xamante ni yàlla daal mu nekk silmaxa daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam moo ñëw ci yéen sansam ne ko sama waajur nee na moom silmaxa la waaye bu sañoon gis la lool
yéen saa salaam ne ko mu bari lu muy wax sallallahu ala muhammadin ne ba mu barilee sallallahu ala muhammad nee nan suñ borom daa mujj dogal mu gént gis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di ko faral di gént di gis ndax yonte bi nee na man ra'ani fil manaami fa qad ra'ani fa inna saytaana laa yatamasalu bi képp ku gént gis ma jàppandi sama saytaan yi mënu maa misaal mbokk yi wax naa ko fi waxati naa ko yéen santam kenn du gént gis ko mooy soo géntee gis ko mooy gis nga ko comme naka saaba yi doon gisee rek gis la rek waaw saytaane ko mënta misaal moom nga ne mujj na gént di gis yonte bi alayhi salaatu wasalaam dégg naa sëriñ Basiiru Ture salaatu wa nabi di ku baax di suñ mbokk comme nit ñi def rek yàgg jariñ nit ñi ci salaatu ala nabi wax ne am na jëmm joo xamante ni dafa bari loon lu muy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama nee na bis mu def 22 000 fois salaatu fatih 22 000 nee na boobu dafa tawat nee na mu gént boobu daa saxaloon def 22 000 fois bis set salaatul fatih daana ko def nga xam da ko fexe dana fexe ba def 22 000 xaw ma nag daka daan saxal bis bu set wala boog daka daan xaaj wala nangam nee na yàlla daa dogal jëmm jooja daa di faatu daa di tawat bi mu tawatee nee na mu gént gis jëmm ji sol lu weex tal leer nañ nee taxaw ci kanamam nee na bi mu taxawee ci kanam ne ko yow la kan nee mu ne ko man la Azraïl muy malakul mawti mi yàlla dénk ruuy jaam ñi nee na jëmm ji ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon de man damay faatu nee mu ne ko déedéet ñëw ma ngir jël sa ruu damaa ñëw ngir ziar si la ngir da ngaa bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma ñëw ziar si la te kooku mi ngi ci jamono jii nii mbokk yi buñ foog ne rek mbir ma ca ñaawee rek la lay valable déedéet tey la waalu gën a ay waaw kon loolu lu wér la loo xamante ni dégg ngeen ko noonu ku ñaax Mouhamadou Lamine Sow nee na moom nee na ma yàlla dogal na tawat daroon na ko joo xam ne nee na ma la ko faj ka ko saafara mooy yéntu saasaram ndax nee tawat ji dara mel ni boppam ay birig lañ ko yan ay birig xamutoon dañ ko liggéey xamutoon lu ko waral waaye nee na ma ngi ko saafara ci salaatu ala nabi ba mu nee ba jàq xamatul lu muy def te amul xaalis bu mu fajoo nee na ma ñu bari noo jàpp ne tawat xaalis rek moo ci kii mooy dem hôpital boo ko amul nga toog ne yàcc waaye nee ba mu defee tawasul ci barke bi yéen salaam am salaatu gum def téeméeri yoon ci la ko suñ borom dimbalee waxoon na ma salaatu ga dama ko fàtte bi ma ko kii ma ko waxtaanaat ak moom danaa indi salaatu gi nee na suñ borom teggi lépp ci barkeeb salaatu ala nabi mbokk yi kon leel gis ngeen yooyu yëpp nen am na beneen nettali ku ñuy wax Abu Hafsin mu nettali ko mu ne dégg na ci sëriñam ba mu wax ne dégg na benn waay mu wax ne mos naa aj menn at doon aj Màkka waaye dafa gis benn waay boo xam ne moom waa ji daal fu mu toll moom bu nit ñi dee tawaaf ak fun man di nekk moo xam ñu nekk Arafa wala ca Kaaba ga wala Muna Musdalifa fun man di nekk daal moom waa ji nee na moom fu mu mën di nekk moom da koy dégg muy julli ci yéen sansalam
allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim di julli ci moom. ah nee na man affaire yi jaaxal ma toog ma laaj ko nee na jublu ci dingat waaye dama ko laaj ne ko yow liñ baaxoo def fii ci aj ak yan baaxoo wax ak li nga wax daa bokk dama gis di julli ci yéen bi rek ngay def lan ma waral lool. nee ma na ma danaa nettal li ko waral dama génne woon Xuraasaan nee na may aji jëm baytillaahil xaraam ànd ak sama waajuru góor ne bi egsee ba Kufa sama waajur yàlla dogal mu tawat foofu daal fay faatu. nee na ma jël menn mbalaan mu weex muure ko xar kanam bi waaye nee na ndeysaan bi ma ko muriwaatee diir bu gàtt gis sama waajur woowu xar kanam bi soppe ko xar kanamu mbaam. nee na ma jàq lool sax lool waaye nee na bi ma jàqee ci njàqare lool ci la ma suñ borom roof ay nelaw ma nelaw. nee na bi ma nelawee ci laa daal di gént gis benn waay mu ñëw ne ma yow lan moo waral sa njàqare li nee ma ne ko lu waral ba du ma jàq. nee na mu ñëw muri xar kanamu sama waajur woowu raay ko daal koy sàngaat ne ma yàlla dindi na njàqare loolu. nee na ma ñëw xool ko gis xar kanam bi mel ni weer leer nañ leer nañ. nee na ma jàpp ci mbiccu mbalaan ne ko ngir yàlla ngir jëmmi yàlla ak suñ borom ji ñu yàlla boole dama bëggoon nga xam ma yaay kan. nee mu ne ko man la Moustapha alayhi salaatu salaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. nee na mu ne ma sa waajur wi yàlla dogal daan lekk riba moo waral bi mu faatoo suñ borom suppi xar kanam bi mbaam te képp way lekk suñ borom boo faatoo melokaanu mbaam la lay mbugal moo xam daf lay mbugale fii ci àdduna la koy defee comme ça lim def sa waajur wala bokk ci àllaaxira la sa waajur nag wala ko yàlla xisaabe. nee na bi mu tollee ci melokaan wi malaaka mi nga xam ne moo may gaaral sama jëfu xeet wi gaaral ma aw meloom ma daal di gaaw ràmm ko ndax moom sa waajur wi amut guddi li muy doy waar amut guddi gu muy tëdd te du julli ci man téeméeri yoon. moo tax bi mu faatoo tollu ci melokaan wi ma ràmm ko gis nga nekk lu doy waar. xam nga jëmmit doomu aadama wax na ne bu juboon sawara wala ñuy wax sawara ëllëg day fay muy miim aram dellu miim del yàlla buy mbugal jaam ñii da leen di suppi jëmmi nag ñii mu suppi leen jëmmi fas ñii mu suppi leen jëmmi mbaam ñii mu suppi leen jëmmi nangam ak kenn ku nekk ñii mu suppi leen ñay ndax daf lay yóbbuwaat ci boppam muy allahu muy alif laam asaqer ci melokaanam la lay yóbbu door laa mbugal moom suñu borom waaye du mbugal mukk comme melokaan wi nga mel muy Muhammad ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam melokaanam yi dara ñemewu ko waaw dara ñemewu ko mbokk yi. dafa am jëmm joo xamante ni dafa am ku gént suñ borom woon ko mu nekkoon borom xam bu daan waare nga xam ne daraan waare waaye dafa bëggoon àdduna waaye daf daan waare fu mu toll. bi faatoo suñ borom nee na mu gént gis jenn waaye gént gis suñ borom di wax ak moom ne ko xanaa du yow yaay diw nee mu dégg kàddu gi wax ak moom muy kàddu suñ borom mu ne ko aha kay mu ne ko diw mi nga xam ne da nga daan dëdduloo nit ñi àdduna te daawu ko dëddu nee mu ne ko waaw loolu de dëgg na. nee na mu ne ko waaye fépp foo mosaan toog li may doy waar danaa njëkke tagg la muy danaa wax bismillahi rahmaani rahim su ma la tuddee ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare laa biire sa jàmm
nee na suñ borom subhaanahu wa taala daa di wax malaayika yi ne leen na ngeen ko teg ci njoowaanu wurus, teg leen ko ci njoowaanu wurus ngeen teral ko, ngir bam tuddee yonent bi rek ak loolu maanaam daanaa julli ci yonent bi rek moo tax suñ borom jégal ko. am na waaju baax joo xam ne mi faatoo am na ku génn di gis ko lu ëpp juróom-ñaar fukki junniy malaayika mu di leen jiite ci jenn ca kaaba yi nga xam ne moo ne ci kaw, mooy yenn ci jàkka yi ne ca kaw. nee ma ne ko waa kii du diw, nee na ma ne ma kay ko waa melekaan wi lu la fa yóbbee, mu ne ko daan julli bis bi set junni yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñ borom may ma darajaay ma mën a jiite ay malaayika ko loolu ma ko may. nga xam ne loolu doy na waar lool sax lool am jeneen jëmm joo xam ne moo ma ko mos a nettali ne daa géntoon daa jàngoon suuratu yaasin bis bi mu jàngee suuratu yaasin nee na ci la génn di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko ñetti melo yu bokkul. nee na yonent saa sallam ci gént gi soppeeku na, maanaam nekk na jëmmi yonent bi saa sallam comme ab arabi yu mooy comme na meloon ca sérif ya. nee na ba yàgg nee na ma gisaat jëmmam melakaanu Serigne Touba, ba yàgg nee na ma gis jëmmam melakaanu Serigne Sarix radiyallahu taala anhu. waaye keroog nee na ma mbégte mi ma am tey ak féex gi ma am ngir sama gént gi musuma ko am ndax kontaan goo xam ne kontaan naa ko. ndeysaan dafa am jëmm ju baax, nee na dafa am bis ci fan yu mujj Seydina Alhasan Salaam radiyallahu taala anhu. nee na ba ma fa ñëwee ndeysaan nee na maa ngi moom ñu toog diir bu gàtt. nee na mu ne ma diw, nee na ma ne ko Mbàkke, nee na mu ne ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teew na ci néeg bi. ñaari toogaat diir bu gàtt, nee na moom Sëriñ Tuubaa teew na ci néeg bi. nee na ñu teegaat diir bu gàtt mu ne ma xam nga Alaaji Maalik, mu ne ko waaw, mu ne ma teew na ci néeg bi. Seydina Jibril teew na ci néeg bi. nee na di wax ay kilifa yu bari ba mat mbooloo ñoo xam ne nit yàlla dama ne ñeenti saaba yi Ababacar, Omar, Ousmane, Alioune kenn ko teew nga ci néeg bi. Cheikh Ibrahima Fall teew na ci néeg bi. nee ne ko dan maa war a jullee si ndax damay waaj a faatu, man la ñuy jullee si, waaye nee na yaakaar naa fan yi nii lañ ci teg mu faatu. xam ne suñ borom kon mbir yi jëlul rek jox ko ña nga xam ne rek ñoo fi jiitu. ba tey it ndeysaan am na sama wëllëre wu ñu xam maam laay ngom nettali na ma ne gént na gis Serigne Sarix Mbàkke. nee na Serigne Saliou di waxtaan ak moom di ko xamal ne ko xaswatu badrin ban ca nekkee yéefar sàngam maa ko rayoon di nettali kenn ku ne ak nam la rey, boobu maa ngi tuddoon nangam. nee na loolu yàlla dogal na gént na ko ci Serigne Sarix, te booba daa bari lu muy jàng xasida rek moo tax mu am loolu. waaw dafa am bis ma toog ba yàgg ma ne ma tax moo daam ni dama namu gis yontu saa salaam, dama ko nama géntaat. ma daal di ñaan bi ma tëddee ma génn di gis dem buntu daaray kaamil ba fa ne bërëb bi mi ngi doy waar lool ba wuuteeg melakaan wi nii mu mel ci àdduna, taaru lool. ma fekk ne sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mu yor ay jukki alxuraan yu rafet yoo xam ne bokk na yéen baaxoo xam fii ci àdduna, yor jukki yooyu di ko tasaare. léegi maanaam yéen tamit damaa feeñoo ci jëmmi seb la te it melakaanu waa àjjana la yor, ndax àjjana ña fa nekk kenn du ci nekk mag. waaw ay waxambaane la ñuy doon yu dëgër
mook ña fa nekk ñëpp mi ngi sol mbaxana taaru lool rafet sol yére yu weex waaye muuñaay mi rek bu muuñee day leer nañ moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ma ànd ak ku ñeex Baye Cheikh Mbacké Dieng ay Cheikh Mbacké Dieng mag la keroog ba ma ko nettali addiyee la yëkkati jox ma ko ju bari Baye Cheikh Mbacké daa di ñëw daa di aalu ci kanam si Abdoul Ahad daan ne daaray kaamil gi boo fi taxawee da ngay jàkkaarloog lépp ci àdduna maanaam moo jàkkaarloog mboolem bunti àjjana yi daaray kaamil boobu nekk fa Touba si Abdoul Ahad di muñ di séddale jukki ngir ñu war a jàng alxuraan te booba dama doon ñaan gis yonent bi sallam mu woon ma jëmmi si Abdoul Ahad Mbacké bari na ñu may wax ne ma suñ ñaanee gis yonent bi Cheikh Mouhamadul Mourtada la ñuy gis am na sax ci sérif yi ñu mos a ñëw ci Serigne Saliou Sénégal ban ñëwee ñu gis Cheikh Mouhamadul Mourtada ñu laaj Serigne Saliou kii ana mooy kan Serigne Saliou xamal leen ne kii sama rakk la am ci sérif yi nee nañ ku yuuxu ne ko saa bu may laaj gis sama maam man ak ñenn saa bu ñu laaj gis sun maam suñ duggee xeloo ngir gis ko jëmmam ji lañu gis daan kii mooy rasulullah alayhi salaatu wasalaam loolu mu nekk lu yéeme ana mbokk taalibe mu wax tamit dama gént na moom ci jëm boppam mu ànd ak yonent sallam ci xare gént ànd sol mbubb koŋ ànd ak yonent sallam di xare ma ne ko loolu de tawfiix dëgg la te daraja la tamit ndax boo ko bëggee day dem ba mën na laa yéegal ci darajaay gaay yi nga xam ne ñoo daan xare ngir bëgg goo ko bëgg lu siñ bi wax ku def ab dërëm ci guddi gam boo defee ab dërëm mel nga ni ku teewe Badar wala Unayni wala Uhud te nee na xare Uhud ak Hunayni yooyam bi mu mettee am nañ jot a daw waaye nee na mel na ni ñen mbooloo ma ñen niw ña desoon di aar yoon chance ci nga bokk fa kullu man anfaqa fi mawlidihil musharrafi maalan bi xayri sarfi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman hadar yawma Hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waran faham mbokki taalibe yi man góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi te xam ne moo gën lépp lu ab jaam di taxool julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën te boo ko taxool lépp loo bëgg ci yàlla da nga ko am mbokk yi bu nekkoon fii ba suba di nettali tolluwaay bi mbokk taalibe yi di am ci julli ci yonent saasam du jeex am na mbokk taalibe yoo xam ne dañuy julli ci yonent saasam di julli ci moom bay gént di naaw di dem ci pays suñ borom bi subhaanahu wa taala ñu leen di won lu faddu am na ñoom dañuy dem ba suñ borom murid leen li ñuy wax sirrul masul ñu man di xam ba yàlla bindagul dara ñuy xam tolluwaayee ak daraja yooyu ana fan la toll di la xamal xam-xam yu nëbb yoo xam ne jàngoo ko te loolu salaatu rek moo nekk di ko man salaatu képp mu ngay dem ban lay woon ruu yi nga xam dana faatu woon ruu yi ci mbugal di xëttale ko ci yow ruu yi ca texe di sàkko fasante kóllëre te fekkee yaa ngi àdduna mbokk yi wallaahi alazim li may wax lu wér la te lii kuy dox ci rasulullah alayhi salaam dëgg dem ba salaatu ala nabi di sa dund ni ngay defee sa yitte sa bilan njaay ma nga nekk chaque jour yitte jàng ca def ba foo toll mi ne sa xel nga cay góorgóorlu képp koo xam ne nga fexeel ba salaatu ala nabi nekk sa lépp nekk sa dund du jug sa xel guddi ak bëccëg suba ak ngoon mbokk yi lii maa ni di nga ci xam dara di nga xam dara ci lii nga xam ne mooy li may wax mbokki taalibe yi am na koo xam ne rek wax naa ko bi mu gisee yonent bi sallam bu yàggu daan toog mu nettali ma ko nee na ma bi ma géntee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci gént gi mel ni sama tànk bi dafa reesu jëmmam ji dama koo laal nee na bi ma yeewoo ba nii ma xëyoon waa ji nee day sentir loolu ma ne ko du gént yonent bi sallam kenn mënu ko gént loo gis ci moom rek lu wér la lu am la na nga ko gént noonu la dem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xam ne jëmmam ja moo dàq lépp moo dàq lem dàq suukar dàq lépp
moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. am na jëmm yoo xam ne ci yonent julli ci sansam ci la ñuy jaare ba doon wàlliw suñ borom subhanahu wa taala ba nekk wàlliw àqan ci julli ci yonent sansam dañ koy amee. ca la ñuy amee loolu. am na góor goo xamante ni xam naa ko du ma tudd turam ndax kéemaan la. yàlla dogal dafa faatu waaye laataa muy faatu te moom daa bëggoon salaatu ala nabi da daan bindulu sax da daan bindulu xasida yi salaatu yi du ci nekk da daan bindulu mbindum loxo di ko jàng. laataa muy faatu daf daan wax seen waa kër naan leen sama soxna yi ci àjjan ñi ngi di ma jël si waaw ndee ba toll ci fanam yu mujj sama soxna yi ci àjjan ñoo ngi nii damay dem damay faatu yàggut ci la faatu waaw ci yéen saasam nee na képp lay julli ci man kuy julli ci man bala ngaa faatu ñu won la sa wàccuwaay ci àjjana won la sa daraja ci àjjana won la soxna yi nga am ci àjjana te nee na ñëpp lu ñu julli ci man ñoo ëpp ay soxna ëllëg ci àjjana waaw. xam nga loolu dafa doy waar dafa yéeme trop sax trop wallahi ndeysaan yéen saasam dafa neex wallahi. man mii sama waajuru jigéen yàlla daa dogal dama xam ne man li ma gën a sant yàlla mooy ba tax ba sama waajur mi faatoo jooyu ma ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane képp koo xam ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah daa nekk sa mujjanteelu wax àjjanaay sa kër. te sama waajur jigéen bi mu tollee ci wàccuwaay ba war a faatu lam njëkk wax mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah xaaru kenn di ko wax ko benn yoon ma ne tekk mu dóoraat ko ñaari yoon ba ci ñett yoon laa ilaaha muhammadu rasulullah ma xam ne kii texe na wax yéen sansala te baat boobu mooy baati seede yi sama waajuru jigéen ki ma jur waaw. bi mu faatoo yàlla dogal ma defal ko fii ak ñaan jàng ci ay muxaddimatul xidma gaa yi ñëw jàng fi xasida ko wasaynaa insaan bi waalidayhi ma gént ci guddi gi tëdd mu taxaw nuyu ma fay ko man na ma sëñ daam si Ahmadu daam ma ne ko Mbàkke man na ma sama xol sedd na de ci laa ne xefeet yeewu. waaw kon loolu te loolu yëpp la ko waral mooy nit ñëwaat na ma gént naa gis ko ci ab biddiw te ku bëggoon yéen sansam daan julli ci moom tey ñu nit lan koy ñaanale mooy salaatu ala nabi waaye daraja yooyu ñu koy lan koy ñaanale ay nit dañ koy gis ci melakaani kay wala ñun ñi ñu gis ko ci melakaani kay te la ko may mooy salaatu yi nga xam ne moom koy jàngal. kon mbokk yi maa ngi profité di wax ne képp ku ci am sa waajuru faatu wala sa mbokkum faatu rawatina sa waajur ngir yàlla loo mën ci góorgóorlu rek di ko ñaanal na nga ko def rawatina nag ñaan gi nga di ko jaare ci salaatu ala nabi dana am solo lool. waaw imaginel kii Sëñ Musaa Ka di wax ko xam ne jagle yi ko yàlla defal amut kenn koo defal. Sëñ Musaa Ka dana déglul ma xalaati jagle yi Moustapha yamu am bindeef jagoowul ko fil akwaani yàlla tax si buur yàlla jagleel Moustapha ca lësal moom rek moo ko jagoo moo njëkk yàlla buur yàlla xam na ne dooley baatinam dafa rëy moo tax mu jagleel ko tax si sam ya yàlla malaaka ak jinne ak luy doomi aadama ak yónneen jagoo wuñ ko ak wàlli yu yàlla yónneen ya am na ci as lëf Moustapha rëy mbir wàlli yu mos nañ ci ay karaama yàlla ngir moo gisaati rasulullahi yu mos a def yooyu ay karaamaati lawliyaa yàlla keroog ziyaat yónni Abdullahi mu ne xarbaaxi yónneen karaamaay lawliyaa la yemal gayndeeg janaa bay niroo ab xiiru yàlla moo njëkk yónneen ya moo leen mujj moo ko jagoo mooy maami aadama maamam wóor na yàlla teewam nga ak fàddu gaayam Moustapha du fi jug diinem du man suux kasal quraani yàlla buur yàlla giñ na ci dundug Moustapha du fi jug laamruka doon giñal buur yàlla yónneen ya seen ngir ya man suux nañ ba atte ya daj diiney Muhammadu lañ fi xatte yàlla yónneen ya ànd nañu seen alquran ne meles furxaani ahmadu mooy quraanu yàlla mooy yónneen nag képp nit
gëm leen ko moo ko jagoo malaayika ak jinne moo leen saytu yàlla yónneen bu nekk ku xeetam ak mbiram jamonoom njol màkka moo ñëw boole mboolem xeede yàlla rasuluhu wa nabiyullahi moo ko jagoo xaliluhu wa habibullahi yàlla njol màkk moo njëkk a balee ci yow ma alas su njëkk yónneen yi ak wàllu yàlla xeetam mi ñooy njëkk a dem aljanna xeet ya ca des ñooy gën di xeet yëpp fil quraan yàlla mooy akramul xalxi xayrul xalxi moo ko jagoo màkka ak madinatu moo leen moom fa yàlla ñooy mujj ràpp ci duniya bis ba bu fu diwal jullee ci jàkkaama ëpp ab yor fa yàlla ñooy mujj ràpp ci duniya bis ba bu fu diwal jullee ci jàkkaama ëpp ab yor fa yàlla moom safa ak marwata ak zamzam te moo ko jagoo ak kaxabatullahi ak jàkkaam ji yàlla mooy saahibul xaaru wal qur'aani moo ko jagoo mooy saahibul xaatamil maaruufi yàlla mooy abyadul lawni mooy jaddul huseyni naxam abul batuli wa ibrahima yàlla muhammadun sayyidu saadaati moo ko jagoo muhammadun saahibul burahi yàlla muhammadun sayyidul kawnayni moo ko jagoo muhammadun sayyidul arabi yàlla muhammadun saafihun linnaasi moo ko jagoo muhammadun saahibul jannaati yàlla buur yàlla bind na mboolem tur ya ahmaduhum ca wunti aljanna ak néegam ya yàlla foo dox ca aljanna gis tiitar yi ahmaduhum ak jagle ak may yi ak sañ-sañ yàlla fuñ toll marqué fa baatab laa ilaha jumat ànd ak muhammadu fil jannaati yàlla kursi yu daj na aras daj na ak turam yamu am wal mulki wal malakooti dëxëre yàlla garab yi tur ya la ñuy sàbbaali kullihimu dunde ja tur ya la ñuy nokkee fa yàlla mbooleem garab yi ci duniya ak garab ya ca kaw seen xob ya tur ya la ñuy sàbbaale yàlla mbooleem dundal yi ci duniya ak dundal ya ca kaw ak doj ya tur ya la ñuy dundaate yàlla njol màkka moo di imaamul xibla tey ni maxan duniyaa ki laaxira moo leen moom fa yàlla fu Mustafa jublu foofaay xibla moo ko jagoo leer ak mbiram xibla moom lay wut fa yàlla penkook soo ngalandoo ngi bokk jublu këram kuy julli mooy ko safaanoo xibla yàlla ne fatiha ak ayatul kursi yu moo ko jagoo ak kawsar ak amana rasulu yàlla waxattiran na dari al Mustafa karaman dëhëran bi aafin sa zijin min ka yàlla wa salliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaan yàlla ma wax la sañ-sañ ye yónneen sañ ci àdduna ji yoo xam ne deesu ko roy fi diin yàlla magam jihër sañ na caa jaar njëkk ab xumusam moom alal jëte baytil maali yàlla yónneen du doon te doon nee ful ko duñ ko miraas yónneen du lekkub sarax bil maali yàlla takkoo sanoo am lu lew yónneen ba moo ko jagoo te xutboo mbaa amu ay seere yàlla njol màkka moo sañ a def xaadim di atte mbiram di seere boppam ci xilmul xay bi yàlla du giñ du kaafara sañ naa seere loo lu mu jur lu mu wax mu dog alluwaay maxfuuse yàlla njol màkka rek ay taxaw mat yaari seere yu wér mbaa yetti seere yu maandoo maandu yàlla moo sañ di lekk zakatul ayni mbaa asakay mbay mbaa jur ak ay jirim tem lew fa yàlla moo sañ a denc lu mat téeméeri soxna yu gor ngir moo yilif gaayo fen doon ngir yàlla fóonante laalante ak banneexu moo ko jogo ci weeru koor mbaa ci xëlwaam wóor na yàlla njol màkka moo sañ a jonjoo weeru koor te du fay suy lixtikaaf sañ na caa bànneexu yàlla sañ naa tasab sëy ba xëy jël ndaw sa moo ko jago ndem xool ba sopp na ak dencam fa yàlla laajal ma Zeynabu moom Zeydu bnu Haarisatin yàllaa ko may Mustafa fil harsi yàlla te xam ne Zeydoo ko dencoon yàlla dellu ko tas jàngal fa la maaxadee Zeydun fa yàlla araam na denc jigéen jum sopp moo ko jago fasee ca war daal di jox njol màkka yàlla araam na dencaati soxnaam yum yoroon abadan dawal yëral sóoratul ahzaabi yàlla araam na comme taaroo ko bu wér comme sopp sab dar nga dog moo mel ga yàlla ku denc doomi rasulillahi daal di taxaw dootoo jëlaat mbaa nga wut ay ab taare yàlla yi jagle moog yépp yónneen ñoo ca yem abadan ku denc seeni soxna dootoo kiilu yàlla njol màkka moo sañalaal ab xeek du tàggu ndeyam du tàggu baayam du gis xeetam ya yàlla moo sañalaal te du laal am ndox te julli ga wér leeram nga moo gën a laat am ndox fa yàlla moo sañi jàpp bi nelaw bët set mu julli fajar te laalutam ndox te tiimul wóor na yàlla moo sañ a fekk alal jum aajo fab ko di wéy faytil borom te bisub laaj tooba yàlla njol màkka bàkkaar du wër loosam wa deesu ko roy lu mu tayul ak lu mu tay lu mu fàtte yàlla julleem du yàqu te waa juy noddu tudd turam mbaa koy liqaam mbaa ku dem baytaay yàlla ku tudd yàlla te tuddoo Mustafa du ko saf salla alayhi maal asxaabi yàlla ku julli taaya ba sëlmal julliwoo abadan njëm julliwoo ca rasulillahi yàlla ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Mustafa du la may ku jaare yàlla feneen doo wéy fa yàlla ku ŋàññi yónneen ñu war laa rey te kenn du la tin sa dammu neen nga xaraf fi naari yàlla ku tagg yónneen mu war laa ramm duñ la mbugal doo tàbbi naareeti dootoo joote yàlla
ku sopp njol màkka booy dee tabbi jannatuhu ku noonu njol màkk booy dee jaaru yàllaaw tuuba fa tuuba li man xat habba ahmadana waylun fa waylun li man aadaahu yàllaaw njol màkka duñ ko joxoor duñ waxte ko fu mu ne duñ yëkkati waat yu sut waatam yàllaaw njol màkka deesu ko xëy waxtu fajar abadan ak diggu njolloor gannaaw ak tarxi yàllaaw njol màkka deesu fa nekki toog di wax lu ñorul jàngal ma fantasiroo mboccor ma yàlla ku koy ziyaaraate nay diisoo te ak si nuyoo te yëglu toog bam ne bismillahi yàllaaw njol màkk deesu ko woon naa yaa di tudd turam ngir duñ ko sàllawlu fii diiwaan yàllaaw moo tax ba yàlla di wax yaa ayyuha di ko woo ci alxuraan ngir teral njol màkk yàllaaw yii fukk moog wàlli yoog yénn ne ñoo ko jago ku leen di xuus lee nga dof farfaatu yàllaaw yii fukk moog wàlli yoog yénn ne ñoo ko jago ku leen di xuus lee nga dof farfaatu yàllaaw njol màkka gis na aminul wax yi dëgg jëmmam njol màkka ne gis na israfilu yàllaaw jibrilu xarnab dënnam tàbbal ca yaari yoxom ay yoon moo ko daar loo fa yàllaaw jibrilu xarnab dënnam tàbbal ca yaari yoxom ay yoon moo ko daar loo fa yàllaaw jibril ne gis na nag njol màkka ay ati at kenn niti junni bi at nuy wax fa yàllaaw jibril ne gis na nag maam sunu aadama it nuy wax lu mat fukki yoon ak yaar fa yàllaaw jibril ne gis na nag muusal kalimu lu mat ñeneenti téeméeri yoon nuy wax fa yàllaaw jibrilu ne gis na nag idrisa ak kañuna yanqooba nuy wax yeneenti yoon fa yàllaaw yii jagle moom yëpp yónneen ñoo ko bokk bu wér falaw liyaaw du gis jibrilu yàllaaw njol màkk duñ ko nataal sàkka di portele far xar baaxa man ay xërëm lii wóor na yàllaaw njol màkk jommal na saytaani xërëm yamu am saytaani mun la niroog jëmmam ji yàllaaw ngir moom yaram wa dadaa soppeeku waxtu wu ne moo raw mbirum kàkkataar ci fànn yàllaaw njol màkka moom nu ko neex mel mbir yi ëpp na xel lottal na waykat ya xar baa xamee yàllaaw yónneen du ànd ak cangaay yónneen du belbeli far kuñ tuddee yónneen ba doo dem naar yàllaaw wa yawma yunfaxu fi suurin du moo njëkk a jug moo njëkk a dekki bisub dekkil ba yàllaaw koddaayi aljana moo ci njëkk a woddu bu wér gannaaw ga maam sunu ibrahima yàllaaw moo njëkk a war alburaax yónnee ne sant ko war ci seeni daaba ñu jëm bis fen ci yàllaaw moo njëkk a jéggi siraatillahi mooy njëkk a wéy mooy njëkk a tàbbi jinaanillahi yàllaaw mooy njëkk a ramm keroog bis penc mooy njëkk a gis rabbal wara mooy borom tuuba fa yàllaaw mooy dëkki tuuba di may saabaam ya kër ya ca des husnul maabi lahum yàllaaw mooy njëkk a naan te déegub mooy njëkk a naani te déegub kaw saraaku nitam yor parasol buy liwaa'ul hamdi yàllaaw mooy njëkk a naani te déegub kaw saraaku nitam yor parasol bay liwaa'ul hamdi yàllaaw mooy njëkk a def lépp moo tax yàlla bindu lu ne lawlaahu maa xalixal asiyaa'u yàllaaw taxawlu naa fii da jéegooyu Moustapha ku ko xeeñ ba tàbbi aljanna war ngaa sant yàllaaw aljanna deesu fa wax làmmeñ wudul ci xarab waxiinu njol màkka lañ fay wax fa yàllaaw aljanna deesu fa jàngab téere benn budul furqaani ahmadu lañ fay jàng yàllaaw yàlla nañ fa dëkk ak Serigne Touba ca kër gañu naa Touba mu dëkk ak rasulullahi yàllaaw amina nook Serigne Basiiru mamam ngir mooma santoon ma way mawlid ba yàllaahu waxatiran na dari al Mustafa karaman dëhëran bi harfin sa zijin min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin ali bihi wa rawihi ruwa bi rayhaani yàllaahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi seen mbokk taalibe doon Ahmadou Dame Sylla mu doon dikk ak yéen ci salaatu ala nabi ak gis yi ci nit ñi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolluwaay yi nga xam ne moom la ci nit ñi di amee ñenn ñi ak rawatina ci jamono ji kon ñu yemale foofu rek ba beneen yoon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu